asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen dalal chaîne YouTube Ben Makhtar tey damaa ñëw indi leen benn secret boo xam ne bu yomb la dina yomb ñëpp pour ñu mën koo def ndaxte parfois bind bi day xaw a métti si ñenn ñi kon tey li ma leen di jox nii lu naturel la loo xam ne mag ñi dañ ko daan jëfandikoo surtout ki nga xam ne dafa dem ba gis ne biddiwam dafa commencé di lëndëm. àddina bi képp ku nekk am nga biddiw képp ku nekk am na lu yàlla def si yow mais dund bi ñuy dund cat yi bët yi làmmiñ yi def bi liggéeyante bi soxorante bi buuxante bi dina waral itam lu baree bari di xaw a nëbbu si nit ki maanaam da ngay jékki-jékki gis ay jafe-jafe si sa kanam ngay liggéey si liggéey bi doxatut wala ngay wër liggéey doo ko mën a am wala nga nekk si liggéey sax liggéey bi du la jëriñ dara wala itam nga bëgg nit ñi ngay jëflante ñu bëgg la lépp looy def mu mën a dox loolu day laaj sa yaram mën a neex yaram bu neex nag day tax nit ki lépp lu mu jublu rek mu mën a sotti kon tey loolu laa leen di indil muy mbir mu yomb boo xamee si tey képp ku nekk mën na ko def li ngeen njëkk ut mooy xorom polle ak feuille laurier xorom polle bi ak feuille laurier bi bu si nekk da nga koy wal def ko sunguf boo ko defee sunguf pare nga ut benn siwo bu mag def ko si da ngay ut benn siwo bu mag def si ndox def si sungufu xorom polle bi def si sungufu laurier bi def si lem pur nag lay nekk nga def si tuuti soo paree loolu da nga koy xàmbu def ko saafara di ko sangoo juróom-ñaari fan waaye juróom-ñaari fan yi nag da ngay commencé bésu àjjuma nga koy commencé sangoo te boo koy sangoo na nga fexe ba bu la dara tiim dégg nga maanaam asamaan si rek moom moo lay tiim asamaan si rek moo lay tiim boo koy sangoo bu la dara tiim naal asamaan si tiim bu ko sangoo si néeg bu ko sangoo si douche bu ko sangoo foo xam ne daal day am zinc wala terrasse wala yu demee noonu kon loolu boo ko sangoo ba pare boo paree si loolu dana raxas sa yaram bi non seulement day raxas sa yaram bi defaraat sa biddiw bi ba pare nag ubbi say buntu wërsëg lii mbir mu yéeme la waaye nag lu la si tegal mooy mbir mu am solo moo xam ne mënu see ñàkk bu fekkee ne itam nit mën na ko def nga ngeen def ko waaye lu si baax la mooy ngeen bind yaa latif ngeen bind 129 ngeen bind wa in yakkaadu lazina kafaru la yasluquunaka bi absaarihim lamma samiu zikr wa yaquluuna innahu la majnun wa ma huwa illa zikru lil alamin ngeen bind ko 129 yaa latif 129 wa in yakkaadu 129 soo paree da nga koy def saafara def ko si benn show bu ndaw sa guddi balaa nga tëdd nga di ko laal bépp mbindeef boo xam ne mu ngi lay jugal di la jéem a def lu bon wala nangam wallaahi lazim du mën si yow dara te yàlla dana la dimbale te sa mbir bu fekkoon dafa taxawoon dina dox moo xam jafe-jafe boo mën a am parce que parfois itam jafe-jafe sëy yi ngeen gis yu bari yaram bu tëju dana ko waral wala ñu def la ay mbir yoo xam ne si ni tey doo mën a am a jàmm ki nga nekkal moo xam sa patron la moo xam fi ngay liggéey la moo xam sa bërëbu liggéeykaay moo xam lu mënti doon te man ñu bari buñ ma tawatee seen yenn mbir yi yu si bari lii laa leen defar dama leen defar lii ba pare bindal leen yaa latif ak wen yakkaadu bi jox leen ko te ñu si gën a bëri alhamdulillahi rabbil alamin sant yàlla rek la ñuy def ndaxte lépp yàlla suñu borom la kon def leen ko comme ni ma koy faral di waxee képp koo xam ne nag li ñuy joxe day métti si yow ba doo ko mën a def bu ci déggantee dana fexe nu ñuy xool ba mën a oyof incha allah kon nag def leen ko ñu ngi yem fii di leen jox di dajab suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.